ngi leen nuyu bu baax leen siyaare di ñaanal nag bu baax ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan jëm ji di waajox mooy jëwri ni sëñ Ibrahima ñaamar ci daayira sëñ Mbàkke Madina bi nekk fii bu ko defee mu soññ ñu ba pare dàgg ñu bu ko defee ñun ñi di ndaw ñu mën cee jànge sunu mag la di magum taalibe mu yàgg liggéeyal sëñ Mor Ndiaye bundi ak sëñ Mbàkke Madina ko wax Baye Seydou Mbaye bu ko defee ñun ñi di ndaw ñu mën cee jàng bisimilah Baye Seydou. waaw day moom ginnaaw ba nu sante yàlla sant Serigne Touba bu baax a baax a baax di ñaanal Serigne Mor Ndiaye mi tax ñun ñu dina limaali ci këru Serigne Touba muy Daaru Xudóos ci boppam mooy wax nañ ne bu yàlla doon wàcc itam foofoo di dalam ndax Daaru Xudóos mooy kër yàlla kon bu nu yàlla yonte be kàttanu borom Madina baaxee ba nu bokk ci kër googu lu mën a xew rek képp koo xam ne ab julit nga te yàlla bind la ngay doom aadama noo ngi lay ñaanal di ñaan ci kàttanu borom Touba mu sàmmal nu Cheikh Ibrahima Mbacke mi nu baaxee barabam bii nu bokk fi yàgg di liggéeyal Serigne Touba li nuy jëriñ tey ak ëllëg nag muy mag ak ndaw mooy li nga xam ne moom la sëñ Mountakha di digle tey moom it yal na ko fi yàlla yàggal ñun ñëpp nu def loolu ci sunuy nopp def ko ci sunuy xol def ko ci sunuy xel di jëfe li mu nuy digal ndax moo nuy jëriñ tey moo nuy jëriñ ëllëg sëñ Mountakha du digal benn taalibe boo xam ne bii la mu lay digal diñ ci jële lenn lu lay lor yokkute rek moo ciy nekk te ëllëg la yokkute gi gën a neex àjjana la nuy dekkee yàlla na fa dëkk ak Serigne Mbacke mën a ëllëg yowmal xayam maa ngi koy yéene julit yëpp ak taalibe bi yëpp njaboot surtout nag gone yu ndaw yi ndax kat sëñ Mor Ndiaye mi nu yar nun nu daan toog ci wetam daana nu wax ne dee leen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te nu bokk sant yàlla bu baax a baax a baax te saa bu ngeen déggee ndigal lu ngeen jàppoon na ngeen ko bàyyi ndax li ñëpp dut kat muy Serigne Touba nun la ko yàlla jagleen neexi bët boolewu nag moom yàlla nu ko jagleen loola mooy lan Serigne Touba la ñëpp dut te Serigne Mbacke Madina mooy Serigne Touba kon comme Serigne Touba waratulaa yox yi waratulaa dellu ginnaaw te liy ndimbal li mooy lépp loo xam ne lii rek jaaduwul ceeb jul jekkut ci jul rafet ci taalube nooy moytu loolu waxtu bu ne foofu la Baye Fall bi yem yal na Serigne Mbacke mën na dimbali tey ak xol bee sedd yal na nu fi teewe ay at yu baree barke borom Touba yow mi yore liggéey bi itam maa ngi ñaan ci kàttanu borom Touba ak yokku rek mooy dimbali ab taalube yàlla na nga ci am ak yokku te jiital ci fan wu gudd wu yaatoo ak wér-gu-yaram gu mat sëkk Serigne Touba boole nu ko barke Cheikhul Khadim auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax ginnaaw bu leen siyaare bala leen àq bu baax ni ñaanal bu baax a baax xalifa général Serigne Mountakha Mbacke sama borom yàggal ko te wéral ko ci barke Cheikh Moustapha di ñaanal baax Cheikh Ibrahima Mbacke ñaamar sama borom yàggal ko te wéral ko may ko kàttan bu baax ba naa leen yëpp mu àggale ko ci barke Xaadimal Moustapha mbokk yi siyaar nañ leen bu baax barab bii ñu toog tey mooy barabu Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Serigne Mbacke Madina mu bokk ci barab yi gën a barkeel nag ndax ko ne xam na ne dëkk bii ñu nekk tey toog fi nii di fi jullee bisu bi tey at yu néew la am waaye li muy niiw suñu borom dimbal nañu ba lépp daje na fi kon loolu barkeelu sëriñ bi la bu dee ndox doy na fi sëkk bu dee courant doy na fi sëkk yàlla dimbal nañu ba taalibe yu déggoo ñoo fi nekk benn ci ñi nga xamante ni ñoo fi sëriñ bi teg muy kilifa gi toog di sëriñ Abdou Ndiaye ak njiit li nga xam ne mooy Baye Seydou Mbaye muy daayira Safintou Amaan bu Cheikh Ibrahima Mbacke nga xam ne man mi maay président bi bañ ko sosee ba léegi tamit wax di yàlla ak barkeel ak yokk moo ci ne déggoo nañu werante mos ci am xuloo mos ci am suñu borom dimbal nañu ba fii ñu taxaw di wax ak yéen ki bindu tey ak jëkk bindu ci daayira ba ñooyam kon loolu ngërëmal sëriñ bi la ndax am na pàkk yu ko fi jiitu te lii ñu am amuñu ko kon loolu dañ koy sant yàlla di ñaan sama borom yokkuñu dolleel ñu ko ba ca kanam a kanam ci barke Cheikh Moustapha di ñaan la baax a baax suñu mag ñii fi nekk nag ñu nekk ci seen gannaaw ñuy suñuy kilifa sama borom yàggal leen fi ndax ni ko Baye Seydou waxee léegi ay mag lañ yoo xam ne ñu yàgg ci keppaaru sëriñ bi la waaye ban ci yàggee tamit dañ doon laxasaayu di liggéey ñun ñu judd ci seen kanam ñu ànd ak ñun ba tey ji ñoonu man ci liggéey bi kon loolu mooy liggéey Sëriñ Tuubaa amul wàcc waaye noonu ñuy ñàkk wàcc yàlla na sama borom dimbali ba fee ñu jëm dàqaleen fii ñu jóge tañ toog fi ba doyal sëkk ci barkeeb Sëriñ Mbacke Madina mi borom barab bi jërë ngeen jëf ñoo ngi siyaarit waa rajo bi waa télé bi di leen ñaanal mu doon ab télé ëllëg ndax liggéey bi dafa am solo gi mooy yoonu mu dañ ko war a yaatal doonatul ab ruq am réew la comme aw réew la nag kenn ku ne war nga foo nekk di yëngu ci yoonu sëriñ bi ak yoonu yàlla ñu fexe ba yaatal ko ku ko dégg am xolam sedd am xelam dal kon lii rafetlu nañ ko bu baax di ñaan sama borom may leen kàttan bu baax a baax di siyaare bu baax a baax Serigne Moussa Diouf ak ñëpp bàyyiwunu kenn jërë ngeen jëf siyaar nañ ñëpp ko defee ñu fas yéene jox Baye Moussa Diouf mu fas yéene tàbbali kàddoom bisimilah Baye Moussa auzu billahi mina seytaani rajim comme ni ngeen ko waxe rek ni ko Baye Seydou mi waxe la woykat ba naan dañoo seddu teggi ceer bu duun muy sëñ Mbacke Madina
kon góorgóorlu war na buñ ko defee war nanu buñ ko defut it war nanu am na loo xam ne it dafa jomb ci ñun loolee nañ ko dàq mu dem li ñu war a def nañ ko def te li ñu jomb ñu bañ koo def la ca topp mooy yéen gone yi wàcc de amut liggéeyal sëñ Tuubaa bu wàcc de amut waaye nit dinañ liggéey ba neew doole ca la muy liggéey kon yéen gone yi jàpp leen ci xam ne lii lu mënta ñàkk la ndax buñ ci jàppul itam ñeneen dinañ ñëw liggéey ko na sëñ Tuubaa waxoon ci jumaa ji rek bu fekkee ne liggéeyu leen ko ñeneen dinañ ñëw liggéey ko waaye mooy liggéey bi ñu ne nañ ci góorgóorlu jàpp ci bu baax kenn ku ne xiir ci sa njaboot ñu jàppal ñu ci bu baax ndax mag ak gone ñoo mën a ànd mag liggéey xel lay am waaye gone liggéey doole lay am kon nan fii daje lu war a def lu war a am ñu amal ko ñu ngi leen di siyaar bu baax di ñaan sëñ Ibra Ñaamar mi yàlla na ko fi yàlla yàggal te wëral ko ak ki mbokkam ak ki taalubeem ak ki mbokkam yépp bi jaay sidna Muhammad sallallahu taala wa sallam tabaski ren bii yàlla nañ ko fekkewaat ay tabaski yu bari dewen ñu xool ci li kilifa yi wax fii lépp loo xam ne njàngat la ñu war koo jàngat jëfe ko wax nag bu amee njëriñ dañ koo jëfe yàlla nañ ko la may dëgg ak topp bi jaay sidna Muhammad sallallahu taala jërë ngeen jëf. tabaski ren mu ngi tombo ak le 7e mois 2025 ñuy sant yàlla bu baax rek ndax fekke nañ ko di ñaan suñu boroom may ñu fekke ko ay déwéni déwén bi jaay rasulullahi li ma wax sànq rek dama wax ne nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax kenn ku daan ànd ak nit ngeen di dem ak a dikk ba nga xëy gisatoo ko war ngaa xam ne te duutoo ko gisati mukk nag war ngaa xam ne bindal sa bopp ci ne dangaa war a dem yow itam kon nañuy góorgóorlu ba ëllëg yowmal xiyaam buñ fa demee ñu am lu nu fa fekk loolu nag mooy baax jairan wa baatinan mooy yéene nit ñi jàmm yéene sa bopp jàmm yéene jullit yépp am jàmm bu ñu ko defee rek yàlla mën nañoo dimbali te ñun dëkkandoo itam ñu góorgóorlu bu baax kenn ku nekk di yéene sa bopp jàmm kenn ku nekk di yéene sa moroom jàmm suñu ko defee dëkk bi dina neex dina am jàmm te ñu sukkandiku ci waxi Sëñ Ibrahima Mbàkke yemu waxoon daf na waxoon ne lépp loo xam ne yëngutu na ci biir koñ bi ci biir dëkk bi bala ngeen koo yóbbu fenn yéen mag ñi na ngeen ko waxtaane ba mu tëleen bu leen tëyee nag bu ñuy dem ca buur bu leen dem loolu Sëñ Ibrahima Mbàkke moo nu ko waxoon kon nañuy wéy ci loolu mag ñi dem wax naa leen keroog ne leen bu ñuy seetaan lépp lu ñu dégg ñoo xam ne ñol war na cee am nañu ko teel a artu teel caa dugg teel koo lijjanti ba mu yem ci dëkk bi te bañ a jàll fenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yow it murit nga ndax bi nga wax nii rek da sama xel dem ci kilifa gu nga xam ne moo fi bàyyi ko bokk ci kër gi doomi Sëñ Seex Sëñ Mbàkke ñu ngi ñaan yàlla yokki leeram defal ko tawfiix te may leen xolum muñ ndax kër gi moom comme dara ñëpp ratal bu ko defee nag comme niñ ko xewoon sànq nga xam ne nii mooy Sëñ Abdou Ndiaye yàlla dogal moom mooy tëj lépp moom la sëñ bi jël liggéey bi teg ko ci loxoom ci saayir ak baatin bu ko defee jox ko ñu déglu ko te taatan kàddu yi ñaan yàlla yàggal ko fi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuh maa ngi sant yàlla di sant yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa baax di sant Sëriñ Mbàkke Madina ak Cheikh Ibrahima Mbàkke noo ko sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye mu fu mu yem di sax ma wax ko itam dañoo wax ne mbër mu ne kala jàggi root mooma jàggi root sama cant ak moom it defal na ma loo xam ne niiw na ci askan wi ma bokk ñees ko ci defal foofa nag ak cant tàmbalee te itam sant naa Baye Ablaye Ndiaye Bourding Baye Tafa Ndiaye mii ndax mën naa ne ginnaaw Serigne Mor Ndiaye Bourding mën naa ne sa Ibra lu ma càmm ci Baye Ablaye la jaar bëgg nit mënta pees waaye weesu nga doon kilifa toog di wax ak ki nga yaakaar àdduna ak àllaaxira nga jàkkaarloog moom ne ko loo may waxati wax ko Abdou Ndiaye ndax li ngay wax mënu ma koo dégg te moom li ngay wax mën na koo dégg ba ni nga ko bëggee mu di ko ni nga ko bëggee bu dee wax bu dee leen mu doxee ko noonu sëriñ bi egg nañ ci àllarba yoo xam ne Baye Ablaye nga fa yar bam naqari man mii la woo ma doxee sama kër sëñ Mor ba fekk ko ñaamar tool sëñ Ibrahima Mbàkke boobu
rajo boo mën a dégg ñu dugal ko ja man Abdou Ndiaye maa ko jëkk a dugal ci rajo damaa doxee sama kër ba egg fekk ko mu wax ak man ne ma demal mbaaraan xamal leen ne suba àllarba ji mënta dellu te boo talaata la ma woo ma dem wujji ko àllarba ji doon àllarba fekk baab laa si biiru ma dem wax ak moom la ma wax it ka ma fa fekk doon nit ku baax ab labbe la dëkk Njagañaaw waaye ba ma waxee ak moom la ma sëñ bi lu mu bëgg noonu lañ ko koy doxale nanu bëggee woon it ba ma nee wax ko koy noonu la amee ma jógee foofu ñëw fii sëriñ bi yëkkati baat lu ko sëriñ Tuubaa jox su ma bonee nu ma mën a mel mu seet kër ga ma jóge cër ba fa sëriñ Tuubaa am ma ñëw fii mu dekkalaal cër boobee kon man Abdou Ndiaye mii lépp loo xam ne maa ko yóotooti fi mu ne wala ma doo ko xemam wala ci am la ma naqari baaxuma ndax li ma sëñ ba sedd ak cër bi ma jox bu ma doyut beneen cër bu ma di dox du ma jariñ dara beneen cër bu ma sëriñ jox du ma jariñ dara béréb bii ba ma koy lijjanteeg moom giñ naa jëmi sëñ Tuubaa waxuma ci góor waxuma ci jigéen maa ci wax ak moom di ci wax ak moom di ci wax ba bés ba ma jox dama ko jox tey suba di tey la gaaw dimanche alterné doon bésab kori la ba ma ñëwee sama rajo laa yor topp koñ bi yëpp ba ca baak Cheikh Béthio guddi laa leen wër ne leen sëñ bi dana jox imaam julli génni seen muy ginnaaw suba yàlla di mi leen ca loola muy dox ba nanu ko bëgg woon kawe na sunu njort la ca den muy dayre bii noo ngi sant yàlla di ci sant yonent bi di sëñ Tuubaa di sëñ Cheikh Ibrahima Mbacké ba nu koy sant fii sama kibaar mi juróomi nit képp lan woon képp juróomi nit képp lan woon yàlla barkeel googu nu ci bëggan ak lanu bëggan ba sëriñ bi ñaaral na ci la mu bëggan am na ko nu leen bëggan am na ko ndax juróomi nit bu ñu demee tey bay wax ñetti téeméeri nit yu tegal ak barkeel mënta wax sa foofu te kanam lu jëm du dellu gannaaw man nag sant naa leen guddi sant naa leen bëccëg aw ma yàkkamti aw ma leen lépp lu ngeen toog ba wax loola man wuti ma ci baat bu may saxal tey wuti ma ci baat bu may saxal ëllëg ndax mbooloo moom kenn mënu caa risqué leen na di am da ngay wax sa morom wax sa morom wax sa morom wax fu ñu daje ci wax rek loola mooy mën a wéy kon maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm lii nga xam ne itam yàlla dogal muy bés bi itam noo ngi ñaan ci yàlla ak yoon bi sëñ Tuubaa mboolem ñi fi am yaakaar ci Serigne Ibra wala nga am ko ci Serigne Touba ba ñëw di ko dab si peccam mi tànk yi ngay doxe ak yi nga ñëw yëpp yàlla na la ko yàlla sa baxtal nga dox ko ci àjj nga doxe ko àjjana sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp dëkk bi nag sunu dëkk sunu defaree mu defaru sunu yàqee mu yàqu sunu séddante cër mu continuer sunu séddante wu cër loola war a am kenn ku ne war ngaa xam wet gamul la nit féete nga ànd ak moom ca loola muy man muy Seydou muy keneen ndax kat li ma sëñ bi teg mënu ma fee dogal dara lu ma fi wax bu leen neexee it mën ngeen bëccantee am waaye la ngeen waxee am Seydou mais li muy doon day président day bi mënta taxaw saxal dara mbooloo ko fi teg mbooloo mi day wax ak dañuy wax ba jox ko baat ne ko defal baa waxal mosoo ko mën a wax wala mosoo ko mën a def bara mais di bind dañ ko wax def wax ko bindal mosoo ko mën a bind waaye mënta bind luñ ko bind loo ndax balaa bind xam la muy bind ma daaga noonu kii yor rajo yi noonu keneen koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi itam noonu kon sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp yal nañu yàlla ak yoon bëgg borom Tuubaa jàppale di dimbali nu yokkal na sunu jaamu yàlla te nangul na ko da di naru ma woon wax sax waaye su ma waxu kan ne waxal Seydou wala kenn wax nañ ba pare am na nu muy demee noo xam ne li kii wax léegi rek man na koo gisee neneen looloo tax ma wax waaye waat naa jëmi sëñ Tuubaa biñ may wax naru ma woon a wax waaye su ma noon bara wax na wala Seydou wax na wa Baye wax na mën naa wax rek lañ cee ndax li sama xol duñ ko xam li sama xel duñ ko xam kon nag jégal naa ñëpp na ma yàlla ak yoon bëgg sëñ Tuubaa jégal jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Abdou jotaay bi am na solo ko fi teewoon yàlla defal la jotaayam jéggal di ñaanu sëñ Ablaye Ndiaye borom site bi yàlla yokk ko tawfiix defal ko barke borom Tuuba di am mbégte bu baax a baax ndax sëñ Ablaye moom nga tudd moom lañ dippee borom site bi tey gën ko ñaanal baax rek xam naa ban sëñ Ablaye day mel ni ñu mën ko yema foofu man na imam ca Makka ak Madina yaa jiite waa Bombali ak Madina
ma jooyle alquran sëriñ Mbàkke Madina mo ku la deeti jàng yaa ka waaru ma jooyle weeru koor sëriñ Mbàkke Madina mo ku la deeti gunge ak di teeru sëriñ Cheikh Madina yal na ko yàlla yàggal ak Cheikh Ibrahima ak rakkam ak taalibeem yëpp ak mboolem julit jërëjëf sëriñ Ablaye